foofu laay profité wax ni assemblée bii di ñëw maa ngi jàpp ne kenn mënul sikk sàkk ne lu waawu góor jigéen ba ñu fa doon dugal day jàll loolu moom am naa yaakaar ne kenn mënu koo sikk sàkk ndax dafa nekk bëgg-bëggu askan nit ñi ñoo jàpp ne ak ngóor jigéen du mbon gu ñuy fowe parce que fa mu jëm bu fa yeggee mooy diine dootul am place gis nga tubaab bi mu demee ba comprendre que ne mënul xeex diine nii face à face mu jeex dafa dem attaquer valeur yi fu valeur nekkul diine du fa nekk laa diine li man laa ahda la waaw nit bu amul valeur mënul am diine su valeur yooyu dañee lu fay des mauvais musulman yal na ci yàlla musal moo tax dafa bokk ci li ñu war a xaaraat mooy loi yi ñuy si feer yi fii ci pénc mi muy sóor ay valeurs yoo xam ne dafay accompagner diine ji lépp lu yàlla di tere daf cee rawati ak ngóor jigéen su ko defee nag ñu ñaan yàlla yombal ko. dégg naa Mali ñoom féete na boor defar nañ comme ni ko Russie defee kon kay lay amul li nit ñi bëgg a gëmloon nit ñi naan leen soo ko criminalisé tubaab yi dañuy dal sa kaw dañu lay bàyyi da ngay am ay problème loolu ay wax la loolu du dëgg. waaw mën naa nekk de à condition que nga gëm ne ñooñu yow ñoo yor sa dund yàlla bàyyi la ak ñoom boo koy def di torox waaye boo gëmee ne yàlla mi leen yor te jox leen lanu yor moo la yor nga am yittey taxaw wallahi du ñu mën ci yow dara. su dee nag def nga ni waa ji ma wax léegi jàpp ne ñooy yàlla ñooy yonent ñoo moom àddina ku ñu bàyyi nga torox yàlla dalay bàyyi ak ñoom ñu toroxal. soo gëmee ne mën nga dem sans ñoom li ma jubli ci sans ñoom waxuma doo ma sa def ak ñoom dara waaye ci kaw du ma wéggu ci seeni bëgg-bëgg lépp lu may jëflanteeg yow dañ koy teg ci ala sirat al mustaqim. loolu day bu ko ñii gëmee kenn mënul criminaliser góor jigéen di ci am benn problème yàlla na ko yàlla yombal.